dal leen ak jàmm ci tas info aboneel ngir dara bañ a di laal. dal leen ak jàmm dossier kii di Ousmane Sonko ak kii di Adji Sarr mbir ma mujjee nañ ko rendre ki nga xam te ne moo ko def mu di juge bi kon mel na ni moom mii di Ousmane Sonko gannaaw boo xam te ne notifié nañ ko dina mën a dem ca fële ca prison ngir écoper li nga xam te ne moo di 2 ans de prison yi nga xam te ne tëjees na ko moom ak ki nga xam te ne moo di Ndeye Khady Ndiaye. mbiri Ndeye Khady Ndiaye nag moom daal ci teelu ndaxte li nga xam ne moo di recours boo xam te ne déposé woon na ko ndax aboutir na wala aboutirul loolee day nekk loo xam te ne mbir la moo xam te ne day ñuul la tamit ci soow mi moom moomee di Ousmane Sonko démb gisee saat na ko mu génnat ci public bi ci l'espace public bi doon xamle ay kàddu ay sant ci yenn ci ay xar yoo xam te ne ñëw na ci këram ak it nam doon ñaanale ñëpp koor tabaski jàmm ak it li nga xam te ne moo di ñaaxaat ñëpp ci ñu laxasaay waat ay naka noonu tamit teg na ca ni bu leen kenn yàqal li nga xam ne moo di seenu tabaski ci ak stress ak ya ca aju. loole lépp moom mii di Ousmane Sonko daal dina koy xamle ci gannaaw conférence de presse wala déclaration bi nga xamante ne ma ngi ko doon amal fële ca këram ca fële ca cité kër góor gi. kër googu nga xamante ne des ko barricade woon te ñi ko barricade ba léegi di ndaw yi tàkk deer yi yëf yi nag mi nga am gannaaw ba nga xam te ne moom bi di Ousmane Sonko daal dinañ ko wane jëlee fële ca Koungheul nga xam te ne fa la tolloon gannaaw ba mu def caravane liberté ngir ñëw fii ci Ndakaaru foofee fa la ko ndaw yi tàkk der yi daal di woon interpellé moom mii di Ousmane Sonko daal di koy indi ci këram fële ca cité kër góor gi booba ba léegi nag lii di barricade ba ma nga fa dem ba ak dikk ba léegi nii nekk lu sooxe nekk loo nga xam te ne ba léegi nii daa nekk lu tàgga témbe ca foofee ci cité kër góor gi.